أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ñu ngi dellu siwaat ci téere bi di fàttali wante tey ñu ngi tàmbali ak suuratu mulk. bokk na ci saar yi wàcc Makka, fanweeri aaya la. saar la woo xam ne alquran yépp jagle la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddal na ko ay jagle yu ama am solo yoo xam ne war naa tax jullit ñëpp bàyyi ko xel. bokk na ci jagle yi rek yonent bi wax ne wadittu anna suuratal mulki fi qalbi kulli mu'min. yonent bi ne bu sañoon jullit bu nekk mokkal saaru mulk. loolu rek jagle la. bu fekkoon loolu rek la yonent bi wax ci saar wi mu doy jullit ñépp góorgóorlu ci. wadittu anna suuratal mulki fi qalbi kulli mu'min. saar la woo xam ne bari na ay tur. tuddee nañ ko alwaaqiya, mooy loo xam ne day fegal boroom. tuddee nañ ko almunjiya, mooy loo xam ne dafay musal musluwaay. tuddee nañ ko almaania, ndax moom tamnau saahibaha wa tunjihi min azabil qabr. jullit boo xam ne mokkal nga ko di ko jàng, rawatina guddi, rawatina boole ko ci say nawafil, wax nañ ni bu àllaaxira wala jullit bi buñ ko dencee rek malaayika yi bu ñu ko ñëwee ci ay tànkam, saar wi dina jóg ne leen bu leen ko jaaree fii ndax tànk yi da daan taxaw guddi di ma tari. bu ñu demee ci bopp bi saar wi dina taxaw ci bopp bi ne bopp bi daf ma daan tari lu bari. kon loolu moo tax ñu ne saar wi tudd na maania. wa ala kulli xaal saar yi wàcc Makka li ëpp ci li ñuy soxla woo mooy mbirum pas-pas. nit ki fexe ba gëm yàllaam wér. te gëm yàlla gu wér mooy def settantal ci turi yàlla yi ak jëfi yàlla yi ak melo yàlla yi. moo tax ci aay yu bare bari ci saar wi borom bi subhaanahu wa taala dellu si ci lu bari di wane melow yàlla, rawatina ci kàttanam, ci mën-mën yi nga xam ne ku ci xool daa xam ne lii ki ko def kuñ war a jaamu la. borom bi subhaanahu wa taala bismillahi rahmani rahim mu ni tabaaraka kawe na, tabaaraka màgg na, tabaaraka sell na moom borom bi ci mboole melo yi nga xam ne soskat yi ñu ngi koy melal yàlla, muy wane ne yàlla sore na ak loola. allazi mooy borom bi nga xam ne bi yadihi ci kàttanam ci lay doxalee almulku nguur. ci kàttanam la lépp di doxee, moo xam ci nguur ci asamaan ci suuf, ci loxoom daal ak nguur nekk. bu la neexee nga firee ko noonu, bu la neexee nga ne ci kàttanam la doxalinu lépp nekk.
wa huwa moom yàlla qadirun aji mën la mu ala kulli shay'in ci lépp lu ne amul dara lu ko të moom daal mën na lu ne moom ci loxoom ci kàttanam baatu loxo ba bokkul ak loxo yi ñu xam ñun waaye bu ñu waxee yaddu ci yàlla rek mën nañ koo firee kàttan moom yàlla mooy almalik mooy almalik booy jàng alquran ñuy jàng warshi bu ñuy jàng fatiha dañuy jàng maliki yawmi diin ñuy jàng riwaayatu xafs dañuy jàng maliki yawmi diin malik ak malik malik moo ëpp ay xaraf kon ci booy jàng alquran ñu ne xaraf bu nekk am nga ci fukki daraja boo mel ni boo jàngee malik ngay ëppale waaye malik nag moo ëpp maana ci firi ndax malik bu nekk malik la waaye malik bu ne du malik ku nekk buur ku nekk malik am na loo moom malik mooy ku moom dara malik nag mooy buur nag dafa boole nguur ak am dara waaye duul ne ku am dara danga koy boole nekk buur moo tax maliki yawmi diin yàlla mooy malik mooy malik itam mu ne kullu malikin malikun wa laysa kullu malikin malik al malik mooy man yamliku shay mooy ku moom dara milk nag al malik mooy koo xam ne moomeef yépp a ngi ci moom ba pare mu doon ab buur borom bi subhanahu wa taala kon jàng bi wér na nga ne maliki yawmi diin wér na nga ne maliki yawmi diin ndax bu ci nekk ab riwaaya la allazi moom yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind al mawta dee wal xayaata ak dund li tax ñu njëkkee dee mooy bañ ñu fàtte ko ndax dee du luñ war a fàtte bàyyi xel ci dee xam ne bakkan lu mu gudd fan ci dee la jëm te bu deewee li mu nekkee woon ci àddina moom lañ koy wan isaab ko ci fay ko ci te fay googa mooy liy sax ak moom ba fawwu kon moo tax ñu njëkkee dee pour bañ ñu fàtte ko wal xayaata ak dund wala ñu ne am na ñuy wax ne yàlla dee la njëkk a bind waaye naka ndax aadama alayhi salaam mi nga xam ne mooy bàyyi bindee fi ci ab ban la ko yàlla bind ban bi nekk lu dee mu wal ci moom ruuxu dund soog a dugg ci moom gannaaw aadama itam ku juddooti ci toqent maniyu la jógee toqent boobu ci dee la nekk ba mu am 4 weer ci biiru ndeyam jógee ci toqent boobu dem ci nekk lumbu deret dem ci nekk aw suux ñu doog a wal ci moom ruux ci 100 fan ak 20 kon dee moo njëkk wal xayaata ak dund ba tam xalaqa bind na mu almawta dee wal xayaata ak dund borom bi subhanahu wa taala noonu la ko indee ci alxuraan waaye daal borom xam-xam yi ëpp dañ ne njëkkee dee gi mooy bañ ñu fàtte ko moo tax mu njëkkee baat boobu xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ngir mu nattu leen ndax xayaat moo njëkk ci xayaat bi lañ leen di nattoo ayukum kan ci yéen ahsanu moo gën a rafet amalan ci jëf booy dund ngay liggéey ngay jaamu yàlla ngay jëflante pour nag ñu xam ci àddina bi kan moo gën a rafet jëf moo tax ñu jiital alxayaat dafa bind alxayaat xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ngir mu nattu leen ci dundu àddina ayukum kan ci yéen ahsanu mooy gën a rafetal amalan ci jëf kan mooy gën a rafetal jëfam
mu ne su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man huwa ahsanu amalan yonent bi dañ ko laaj ne ko kan moo gën a rafet jëf mu ne awra'u an maharimillah ki gën a fegu ci li yàlla xaraamal bañ ko def wa asra'u fi taatillah gën a gaaw ci def li yàlla santaane kooku nee na mooy ki gën a rafetal jëf ki nga xam ne li yàlla santaane moo ci gën a sàmm du ko jege mukk waaye bu yàlla santaane mu njëkkante kenn du ko ci gën a gaaw nee na loolu mooy ahsanu amalan yonent bee ko firee noonu mu ne aqalu naasi ahsanuhum amalan mu ne ki gën a am xel ci nit ñi mooy ki ci gën a rafet jëf mu ne nit ñi dañu leen séddale ñeenti xaaj am na koo xam ne jubluwaayam ci jëfam wax la ak yéene wax la ak yéene ci àddina lépp loo ko fekk muy wax pour am àddina tax bu jógee lu muy jëf yéene ba mu ci am mooy am ci àddina moo tax nee na kooku jëfam dafa ñaaw am na koo xam ni jubluwaayam ci waxam ak jëfam mooy àllaaxira loo ko fekk mu wax walla mu di ko jëf am ca àllaaxira moo tax mu di ko def kooku xasanul amal ku rafet jëf la am na koo xam ne jubluwaayam waxam àllaaxira la waaye yéeneem àddina la loo ko fekk muy wax même bu fekkee ne diine lay wax même bu fekkee ne mbirum àllaaxira lay wax même bu fekkee ne mbirum yàlla lay wax lam ca bëgg a am mooy àddina kooku mooy aswa amalan mooy ki gën a ñaaw jëf ci jëf yi mooy koo xam ne li muy wax bu wuute na ak li mu fas ci xol bi ñooñu mooy munaafiquun yi moom lañ jàngoon barki démb ñoom ñooy wax yonent bi ko nashhadu innaka la rasulullah wallahu yaalamu innaka la rasuluhu waaye wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibun kon ñoom seen wax ak seen jëf yépp boo leen ci fekkee àddina doo nga tax même su nekkee ne waxi yàlla la ñuy wax même su nekkee ne ci yonent bi la ñuy wax luñ ci góobee ci ngóobee fa àddina gi rek lañ ca jublu yàlla moomu wa huwa moom al azizu mooy aji not ji nga xam ne kenn tewu ko mën naa mbugal ko mooy al ghafuur mooy jéggalaakoon bi nga xam ne mooy nangu tuub ci képp koo xam ne tuub na jëm ci moom mu jégal ko allazi yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind sab'a samawaatin juróom-ñaar ci asamaan tibaaqan ñu nekk di ay déele mooy lu tegaloo lu toppante te laalantewul tibaaqan asamaan bi faree suuf am na asamaan bu ko féetee kaw toll diggante mook suuf ni mu toll booba ak diggante asamaanu ñaareel ak asamaanu bu njëkk bi toll na noonu te laalantewuñ ba ca topp noonu la mel ba ca topp noonu la mel ba juróom-ñaar ci asamaan borom bi ne maa tara lan nga gis fi xalqi rahman maa tara wala gisuloo maawum nafi la gisuloo fi xalqi rahmaani ci bind ak yàlla bi min tafawutin benn woroo am xoolal asamaan yàgg nga ko gis ndax mas nga cee gis benn ak woroo luñ naan lii de fiñ ko teg moom waru fi woon a nekk waaye du asamaan rek lépp li yàlla bind boo ko xoolee doo xool dara lum ca teg nga ne lii fi mu toll bokkut ak fi mu waroon a nekk ndax daa xool nit ne nopp yi fi ko yàlla def waru ko fi woon a def wala nga ne bët yi fi mu nekk waru fi woon a ne wala nga ne bakkan fi mu nekk waru fi woon a nekk xoolal bët fi ko yàlla teg ni mu feeñee muy xool li nit di dugg yépp ci ay danger waaye bët rarement la ko dara di laal rarement la ko dara di laal te fi mu toll dara nëbbu ko daanaka waaye yéen yi ko yàlla defal ak fi mu ko placé am na ay dencukaay yoo xam ne lu bare mënu ko laal defal ko ay xef yu gaaw yoo xam ne lu poussière bari mu ngi koy bale xam naa gars yi moom la ñuy jéem a toppandoo ci oto yi buy taw ñuy jéem a fomp waaye li ci yàlla mënuñu ko
ana maa tara gisuloo fi xalqi rahmaani ci bind ak rahmaan min tafawutin ci benn woroo amut loo xam ne daal amut tanaasub dafa nekk fu mu waru la nekk wala ñu ne fañ ko teg dafa cate yàlla mi mu bindee nit ay loxom muy waaxu mësuloo gis ku waaxu ba yàgg loxom wadd oto lu mu dëgër dëgër lu mu rafet rafet léeg-léeg nga gis oto bu daw ba yàgg pneu bi tàggoog moom wadd tefale léeg-léeg nga gis oto bu daw ba yàgg bunt ba dëñ wala mal arrière ba dëñ waaye nit cër yi ko yàlla defal doo gis mu dox ba dara wadd ci kon ma tara fi xalqi rahmani min tafawut mu ne farji dellool albasara sa gis xoolaatal asamaan bu baax ba nga ko commencé gis ba léegi ba ko fi yàlla defee ba tey hal tara ndax da nga gis ci asamaan min futóorin benn toj-toj ndax alquran am na benn asamaan am na benn fissure sa kër lu mu rafet-rafet mu dëgër boo ko tabaxee dëkk ci bu yàggee boo xoolee da nga gis fissure da nga gis bâtiment lu mu rëy lu mu màgg luñ ko topp bu yàggee rek ci àddina daa ci gis sikk waaye asamaan si kan moo ci mas a gis sikk kenn mosu koo gis yàlla ne farji al basara dellool sa bët xoolaatal bu baax hal tara ndax mas ngaa gis min futóorin benn fissure ci asamaan si déedéet su marji al basara dellowaatal sa bët karatay ni xoolaatal yan xali bi dana wëlbatiku ilayka del si ci yow albasaru gis gi xaasi am di aji lot du la mën a wan mukk ne gis na ci asamaan benn sikk noonu itam suuf si nga xam ne par ay grain la ko fi yàlla indee ba mu toll ni mu toll ndax am na benn sikk waaye ba muy bind suuf si matière première bi mu ko bindee fu mu ko jëlee nit ñi lépp luñ defar dañoo jël ci nangam boole waaye yàlla lan ak lan la boole pour suuf nekk fi loolu yëpp pour nit ñi seet ci jamono ju nekk seetental goo xam ne mën naa jëriñ ci seen xol yi luy yokk seen gëm yàlla mu ne yan xali bi dana wëlbatiku ilayka jëm ci yow moom bët gis gi albasaru wa huwa hasiir nekk lu dog amul dara lu mu gis ci ay jaxasoo wala qad zayanna ñun yàlla ñoo taaral asamaa asamaan adduniyaa bu jege bii bi masaabiha ci ay bidiw asamaan si gën a jege yàlla ne maa ko taaralee ay bidiw waxuñu ne bidiw yi dañu nekk ci asamaan mais asamaan si la alquran wax ne shafaaf la mooy lu leer la bidiw yi fuñ mën a nekk lu mu sori dañuy seen leer gi day yegg si ba ci asamaan si ndax asamaan si comme weer la léegi nag weer boobu moo tax ñuy seen bidiw yi bi ñu nekk ci suuf mu di taaral asamaan waaye du taar boobu rek mooy njëriñam waaye balaa yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw daa amoon ay jinne yoo xam ni dañu daan dem ca malawul aala di déglu la fay xew di dellu si di yeetal bu xaaba yi bu ñu amee benn dëgg yokk ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti fen ñëw yootal ko bu xaaba yi ñu di ko waxee di wane ne xam nañ luy xew ëllëg bi yonent bi juddoo nag yàlla daal di commencé di dàq jinne yooyu mënatuñoo gis boo demee ci bu ñu yeggee ci suratu jinni yàlla wax na ko foofa inna kunna naqudu minha maqaida li sam'i faman yastami al-aana yajid lahu shihaban rasada wa inna la nadri asharun urida biman fi l-ardi am arada bihim rabbuhum rashada mu ne wa ja'alna gannaaw bu ñu taaralee asamaan si ci ay bidiw wa ja'alnaha def nañ bidiw yooyu itam rujuman ñuy ay jam ay jum yoo xam ne dañ koy sànni li shayatini ci seytaane du bidiw yi ñooy dagg topp seytaane bi comme ni ko ñu bari di waxee waaye leer mooy jógee ci bidiw bi topp seytaane bi di ko lakk ba rey ko mbaa mu dàq ko mu sori fa mu doon toog di déglu loolu la jinne yi mujj ñëw di wax ne ñun de dafa am fu ñu daan toog di déglu léegi nag fu ñu toog ñu dàq ñu inna kunna naqudu minha maqaida li sam'i faman yastami al aana yajid lahu shihaban rasada léegi foo dem toog bëgg a déglu
jumab safara fekk la fa dàq la ñun de xamuñ lu xew lu war a xew ci suuf de yëguñ ko waaye la rëy nar naa xew booba fekk sallallahu alayhi wa sallam moo judd googa moo feral moo ñiisal géej goo xam ne junni at ñu ngi ko doon jaamu fay safara woo xam ne junni at ñu ngi ko doon jaamu borom bi ne busarina wa saat sawata an gaadat buhayratuha wa rudda waariduha bilgaysi hiina zammi ka anna binnaari ma bilmaai min balalin husnan wa binnaari ma bilmaai ma binnaari min darami fa ndox ma nekkoon boo fa demee da nga yaakaar ne safara fa nekk fa safara sa nekkoon boo fa demee yaakaar ne ndox a fa taawoon ndax fay ak safara sa ak ñiis ak ndox ma loolu yëpp ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay junj fii nag wa jaalnaaha rujuman li shayatin wa aatadnaa xadoo nañ ñun yàlla lahum ñeel leen ñoom yéefar yi wala jinne yooyu doon sàcc dégg adaba sairi mbugalam sair mooy safaraw wu tàng walillazina léegi nag mu ñëw wax ak yéefar yi wax na lii yëpp nit ñi bàyyi ci xel ngir am wéetal yàlla muy tawxiid nga xam ne mooy li yàlla gën a bëgg ci li mu santaane ku ko wéetal ku ko jaamu moom dong ku fas ci sa xol ne amul kenn ku ñuy jaamu ga am njëriñ ku dul moom amul kenn ku ñuy bañ a jaamu ga di lor ku dul moom loolu mooy tawxiid nga def ko ci sa xol fexe ba jëfee ko yéefar yi nag loolu lañ bañoon moo tax mu ne walillazina ñeel na ña nga xam ne kafaroo weddi nañ bi rabbihim ci seen borom adaabu jahannama mbugalam jahannam wa bi sa bon na almasiru dee dugg jahannama dara gënu koo bon ida ulqoo buñ leen sànnee fiihaa ca biir jahannama sami'oo la ñuy njëkk a dégg moo lahaa ñeel jahannama shahiqan mooy baat bu naqari baat boo xam ne daa mel ni day xiiru waaye xiiru boo xam ne dafa mel ni baatu mbaam wa hiya moom safara tafuuru mu ngay bax takkaadu xaw na sax tamayesu di toj minal xaysi ngir mere yéefari ñu jëm ci moom ñu ne yéefari safara moo leen mere wala malaaka yi leen di sëq di sànni ci safara ñoo leen mere en tout cas takkaadu xaw na moom safara tamayesu di toj minal xaysi ngir mer ñu ne safara day mer ba di xiiru bi day mel ni baatu mbaam xiiru bi rek mooy njëkk a dagg seeni xol ndax tiitang ndax baat bu naqari lay doon kullama ulqiya bépp boo xamee ne sànnees na fiihaa ci biir safara fawjun am mbooloo ci yéefar sa'alahum laaj leen xasanatuhaa bëkk néegi safara ya laaj ak yeddel wala laaj ak ñaawal ne leen waaw yéen lii num leen dale alam yaatikum xanaa dikkalut leen woon nazirun ak aji waare amul kenn ku fa ñëwoon di leen wax mbirum yàlla amul ku leen waxoon na ngeen wéetal yàlla te jaamu ko xaaloo ñoom yéefar yi ñu ne balaa aha kay xad jaa ana dikkaloon nañu de nazirun aji waare fa kasab naa ñu weddi ko am na ñu fa ñëwoon ba tàyyi wax ñu ne yàlla leen yónni ñun ñu ne leen ñu weddi leen waqul naa ñu ne leen maa nazala wàcceewut nazala dafa am shidda nazala kon wàccee na bu dee nazala rek bu amul shidda mooy wàcci na nazala bi shidda mooy anzala maa nazala wàcceewut allahu yàlla min shay'in dara ñu ne leen yàlla waxul kenn dara ku ñëwaat ne ñu yàlla ko yónni ñu ne ko yàlla waxul kenn dara ñun daal loolu lañ fa nekkee woon ñu ne wax ji mën naa jeexee foofu ay wax ji ci topp kon malaayka yi ñoo ko wax waa safara ne leen in antum déet yéen de nekku leen woon illaa fi dalalin lu mooy ci sànkute kabirin gu rëy ku ñëw ne la yàlla ma yónni nga ne ko yàlla waxul dara kon yéen da ngeen a nekkoon ci réer gu rëy wala ñu ne ñi nekk safara ñoom ñoo continuer di nettali li leen dal ci kaw suuf waqul naa ñu wax ne ma nazala wàccoowul allahu yàlla min shay'in ci dara in antum dañ daan wax yonent yi ne leen nekku leen illa fi dalalin lu mooy ci cànkute kabirin gu rëy wa qaalu
ñoom ñu ngay wax yéefar ya ca biir safara naan law kunna buñ nekkoon nasma'u di dégg ak mën a xam dégg ak nangoo topp aw naqilu wala ñu amoon xel maa kunna kon duñ nekk fii ashaabi sair ci mbugalam safara mii ñu nekk tey lañ ñu doon wax de buñ ko nangu woon lii ñu dal tey duñu dal kañ yónni woon ci ñun de buñ ko déggaloon lii ñu dal tey duñu dal faatarafu ñu dal di reconnaître ñu nangu bisan biim ci seen bàkkaar ñu nangu ne lañ def muy weddi ay yonant wax leen ne nekku leen ci dara yàlla waxut kenn dara yéen da ngeen a sànku ñu ne loolu xam yëg nañ ko léegi nangu nañ ko waaye nag fañ ko nangoo dafa ameewul njëriñ fa ñu réccoo njëriñ dafa amul yàlla ne fa suxkan alkande ak sorig yërmande yàlla li asaabi sair ñeel na ñi nga xam ne sàggan nañ ba dugg sair bu waxee ci yéefar yi ba noppi aaday alquran mooy dafay dellu ci way gëm yi itam wax ak ñoom mu ne inna lazina ñi nga xam ne yaxshawna danañ ragal rabbahum seen borom bil xay bi ci kumpa ñi nga xam ne dañu ragal seen borom ci fàddu bu ñu nekkoon ñoom rekk nekk fu lëndëm itam ni ñu ragale woon a def li yàlla di tere noonu lañ koy ragalee ak lu ñu wéet bu ñu nekkee ñoom dong kenn fi newu fa itam ni ñu ragalee bàyyee def li yàlla santaane noonu lañ koy ragalee ñooñu mooy lazina yaxshawna rabbahum bil xayb ñooñu dey lahum ñeel na leen maxfiratun njëggal wa ajrun ak pay kabirun gu rëy pay gu rëy ci yàlla mooy nga def lu tuuti mu jox la lu bare bare ndax yool bi mu lay jox moom daf koy ful li ci gën a tuuti mooy benn bu nekk fukk daa dem ba juróom-ñaar fukk juróom-ñaar téeméer daa dem ba bi xayri xisaab ci te lu tuuti ngay def léegi mu delsiwaat ci yëfar yi ñu ne daa am ñaari xeet saqafiyin ak beneen qurayshiyin dañ daan dajee ci kaaba gi di jëw yonent bi naan moom day démb nee na nangam di wax ba yàgg ñu ne wax leen ndànk su ngeen waxee ca kaw yàllaam ji bu ko déggee daf ko koy wax yàlla ne leen wa assiroo yellu leen xawlakum seen wax awicaru wala ngeen biral bi ci moom moo yem xanaa xamu leen ne wax mbindeef la wax juñ yellu mbindeefam yàlla la wax juñ ji biral itam mbindeefam yàlla la mu bind ci yéen yàlla moom alimun moo xam bisaati sudur mbóoti xol yi la ne ci xol bi balaa ngay wax loolu la yàlla di dégg am na fu mu wax ne huwa aqrabu ilayhi min hablil warid kon wa asiroo yellu leen xawlakum seen wax aw ijharu wala ngeen biral bihi ci moom innahu moom yàlla alimun ku xam la bi zaati suduri li nekk ci mbóoti xol yi loolu la yàlla di njëkk a xam kon nag wax ju rëy ak wax jëkk kaw ak wax ci suuf moo yem ci moom ala yaalamu xanaa dañoo xamul man xalaqa kan moo bind wax ki bind wax xanaa moom lañ xamut wa huwa moom al-latif mooy ki ñëweti wala mooy ki nga xam ne mooy latif ci ak xamam alxabiir mooy ki dañ kumpa mooy koo xam ne dara réeru ko wolof day wax dañ kumpa di wax bañ kumpa dañ kumpa yàllaa ko moom mooy ku dara umpul bañ kumpa jikko ju ñaaw la ci nit mooy ku bëggul dara ump ko te nit dara war ko ump buñ ne nit ki dafa bañ kumpa loolu xaste la waaye dafa dëñ kumpa nag yàlla rekk ko moom mooy koo xam ne dara réeru ko huwa moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne jaala moo def lakum ñeel leen al arda suuf si zalulan muy luñ tàggat yàlla moo leen tàggatal suuf xool leen ko mën ngeen cee tabax dëkk mën ngeen cee dox tukki mën ngeen ci bay lu nekk mën ngeen ci tëdd mën ngeen ci toog mën ngeen ci taxaw loo bëgg a def ci kaw suuf def ko taal ci kawam sotti ndox amul dara lu mu bañ loo ko def rek nangu na jaala moo def lakum ñeel leen te yéen la ko defal de al arda suuf zalulan yàlla leen ko tàggatal lu ngeen ci bëgg a def rek mën ngeen ko ci def ba pare nag mu bindal leen ñaari loxo ak ñaari tànk
defal leen benn gémmiñ pour ngeen tànk yi dox loxo yi liggéey pour gémmiñ gi dund. kon nag famshu dox leen fii manakibiha ci wàlli suuf yi ku nekk def la mën. entité géographique bu yàlla def ci kaw suuf def na fa ci teraanga lu mën a teral ña fa dëkk. mu des nag ndax dañ nangoo liggéey pour génne ko walla déet waaye amut fenn fu yàlla bind ay nit wàccee leen fa te defut ci suuf sa lu leen mën a teral amul. bu ñu bayee mu baax ndox maa ngi fa lépp a nga fa or a nga fa miin yi ñu soxla lépp a ngi ci biir suuf si. mu des nag góor-góorlu gi yàlla ne nag bi tàggatal naa leen ko bindal naa leen ñaari loxo ak benn gémmiñ ak ñaari tànk waaye famshu fi manakibiha dem leen liggéeyi wa kuloo ngeen lekk min risqihi ci li leen suuf di génneel. may da ngeen bëgg a noppalu nekk ci noflaay ba pare di am teraan mënta nekk. ku ñu wax Jamal Abdel Nasser mu nekkoon kilifa ci Égypte dafa waxoon ne africain akbaru mushkilatin indana kathratul mustahlikina wa qillatul muntijin. nee na suñu problème bi gën a rëy mooy ñiy consommer dañoo ëpp lool ñiy produire. ñun moom consommer rek waaye duñ liggéey te boo génnee fii rek xam ko booy dem ci yeneen réew yi xam ne liñ am yëpp ci seen suuf si ñun am nañ ko liñ ñu ëppale mooy nangoo liggéey. huwa moom yàlla lazi mooy ki nga xam ne jaala moo def lakum ñee leen moo leen defal al arda suuf zalulan mu nekk nuñ tàggat mu nangu lépp. famshu dox leen fii manakibiha ci wàllu suuf yi wa kuloo ngeen lekk min risqihi ñu nag dañoo bëgg a jiital kuloo min risqihi te duñ def mashu fi manakibiha. wa ilayhi te ci moom yàlla lay dellu lay jëm an nushuru dekki ëllëg jógee ci xabru yi ñépp ci moom yàlla la ñuy dellu subhanahu wa taala. borom bi ne yéen ñi weddi yonent yi dama leen di laaj ay laaj. a amintum ndax wóolu ngeen man ki nga xam ne fi samaa i kàttanam ak doxalinam ak sañ-sañam moo nekk ci kaw asamaan tiim leen ndax da ngeen a wóolu an yaxsifa mu màbb bikum ci yéen al arda suuf si da ngeen wóolu rek yàlla mi nga xam ne bu ne woon suuf si ubbeekul màbbal ma gaay léegi mu def ko te kàttanam mu ngi fu ne ci kaw asamaan ndax wóolu ngeen di toog muy santaane ngeen di bañ muy tere ngeen di def tontu bi lu mu war a doon déedéet. fa isa hiya mu ne am tele fekk bu ne woon suuf na ubbeeku léegi rek fa isa hiya am tele fekk hiya moom suuf te mooru mu dal di réer léegi dal di ubbeeku dugal leen ci biir nam defoon Qaaruun. mu ne am amintum wala da ngeen a wóolu man fi sama ki nekk ci asamaan si an yursila mu yónni aleykum ci yéen xaasiban ngelaw loo xam ne day taw ay doj ki ngeen di tooñ mu ne ci asamaan du asamaan rek la ne yéesul fenn waaye mu ngi leen tiim te sañoon na bu ne woon na jaww ji taw léegi doj ngelaw li taw léegi sotti ay doj ci seen kaw defoon nañ ko nit yonent yàlla Lóot ya ndax da ngeen a wóolu nekk ci kaw suuf si di tooñ kooku te mu di leen gis. fa sa taalamuuna da ngeen xam de xel si ngeen a xam kayfa naziri sama waar fan lay mujj. wala qad kazaba weddi woon na waa Màkka yii di weddi Seydina Muhammad wala qad kazaba weddi woon na lazina ñi nga xam ne min qablihim ci seen ak njëkk la woon ci xeet yi fa kayfa kaana naka la nekk woon nakiir yi sama inkaar ñi ma doon weddi fan lañ mujj. awalam yaraw xanaa dañoo gisul ila tayri wala xooluñ jëm ci njanaaw fawqahum yi leen tiim saafaatin di tàllal seeni laaf wa yaqbit na di ko bank léeg-léeg da ngeen yaakaar ne tàllal gi ak bank gi moo leen téye ci kaw jaww ji déedéet maa yumsikuhunna téewut leen ila rahman ku dul yàlla buri du yëkkat di tàllal gi ñuy tàllal seeni laaf léeg-léeg di ko bank léeg-léeg du looloo leen téye ci jaww ji de
ndax loolu nit mën na ko te nekkut ci jaww ji maa yumsikuhunna téewul leen ila rahman ku dul buur boo duggee ci avion daa ko xam poids bu toll nii lii nekk ci biir avion ak ni avion toll mu nekk ci kaw di dem di doxi ay soxla ñi ko defar buñ yaakaaree ne du yàlla ko téye nax nañ seen bopp innahu naka moom borom bi basirun ku gis la bi kulli shay'in ci lépp lu ne nag mu ngi koy gis li ñuy def ci kaw suuf si ci lu ko naqari day mel ni gisul ñu bari dañu yaakaar ne xanaa yàlla dafa gisul lii mu ngi koy gis de waaye dafa mën a seetaan rek ndax sàcc bu dul raw du yàq nelaw mu ne aman haza ana kan mooy kii allasi ki nga xam ne huwa moom jundun ndimbal la lakum ñeel leen yansurukum mu war leen a dimbale min dooni rahman kan ngeen yaakaar mu dimbale leen ku dul yàlla yàlla rek a mën a dimbale aman haza ana kan allasi mooy kii nga xam ne huwa moom jundun kàttan la lakum ñeel leen yansurukum bu leen di dimbale min duni rahmani walis yàlla amut kenn kuy dimbale ku dul yàlla bu leen bëggee alak bu ngeen bëgg a alku yàlla rek a leen mën a dimbale inil kaafiruna déet yéefari illa fi xuróorin lu mooy ci waruk saytaane rek lañ nekk ñi yaakaar ne kàttan li ñu am ñoo ko jox seen bopp koom-koom yi ñu am ñoo ko jox seen bopp xam-xam yi ñu ca am ñoo ko jox seen bopp au lieu ñu tabaxalee ko yàlla addinaam bi ñu di ko tojee addina bi ñoo nekkuñ lu mooy fi xuróorin seytaane moo leen nax rek aman haada ana kan kii lazi mooy ki nga xam ne yarzuqukum moo leen di wërsëgal in amsaka bu téye woon risqahu wërsëgam bu yàlla téye woon taw bi ku mën a def pexe ba taw am du kenn bu yàlla téye woon ngelaw li ku mën a def pexe ba ngelaw ñëw ñuy noyyi du kenn amul kenn ku ko mën a def bal li am mooy dëgg-dëgg ñoom la joo nuur nañ fi otuwin ci rëy rëylu wa nufóorin ak foñ lool sori dëgg ñiy weddi yàlla dañoo nuur ci caaxaan nuur ci rëy ak sori dëgg rek moo leen dal waaye laaja ngi afa man yamshi mukiban afa man ndax ki nga xam ne yamshi mu ngi dox mukiban këppu di titube mel ni ku màndi ala wajhi ci kanamam ci cëlmaayam ahda moo gën a jub yoon am man wala ki nga xam ne yamshi mu ngi dox sawiyan yemoo ci ñaari tànkam di dox di jéggi ay jéego tegu ala siratin ci yoon mustaqimin wu di yoon wu jub ndax kookule moo kële nga xam ne dañu koy diri ëllëg jàpp ci tànk yi cëlmaay li di direeku ñu jëmee ko safara ñaar ñii kan moo ci gën a jub aw yoon misaal la ci yéefar ak ci jullit misaal la ci mu'min ak ci kaafir kaafir bi mooy koo xam ne daa samp boppam di ko doxee mu'min mooy kiy doxee ay tànkam ñoom ñaar ku ciy gën a rafetu doxin ku ciy gën a gaaw a yegg ku ci gën a jubu yoon ki nga xam ne yamsi sawiyan ala siratin mustaqim qul waxal ne huwa moom yàlla allazi mooy ki nga xam ne anshaakum moo leen sos sos mooy bind goo xam ne dara tàmbali wutoon nga ñëw di ca teg waaye yaa njëkk a defar wa jaala mu def lakum ñe leen asama xiwal ak dégg liy dégg ci nopp ku ko mën a gis lan la wal absaara liy gis ci bët anamu wal afida liy xalaat ci xol lan la waaye nag tashkuruuna qalilan lu néew tashkuruuna ngeen di sant yàlla maa gi bu la neexee nga bañ ko firiwaat waaye nag lii yëpp yàlla defal leen waaye li ngeen di sant yàlla ak a néew ndax sant mooy xéwal googu la yàlla defal nga soppandiko ko ci li neex yàlla moo la defal nopp yooyu dégloo waaye déglu lu neex yàlla boo dégluwul neex yàlla santoon yàlla ci dégg gi yàlla la defal bët yi ngay xoolee nga bàyyi fi li yàlla santaane ne nañ ko xool dem di xool lu neexut yàlla santuloo yàlla ci gis gim la may wal afidata xalaat yàlla la ko may dafa ko sa biir xol ne la xalaatal ci yàlla ngay xalaat ci seytaane ak bànneex waaye qalilan néew na tashkuruuna li ngeen di sant yàlla ak a néew ñoom yéefar yi lay waxal de
qul waxal ne huwa moom lazi mooy ki nga xam ne zaraakum moo leen bind fil ardi ci suuf si wa ilayhi te jëm na ci moom wa tuhsharuuna te daañu leen pangaat yéen ñëpp daje leen ilayhi jëm leen ci moom ngir xisaab leen boo ko waxee yéefar ñu ne la nag mata haazal wa'du yëf yi kañ la nay suba da nga ne yàlla mën na booy yàlla tawal xeer wa yaquluuna ñu ngay wax ne mata kañ la ma ne li ngay wax Muhammad haazal wa'du dig bii nga ñuy tëkkoo kañ la bés bu nag yaa ngi naan tuhsharuun nay suba in kuntum bu ngeen nekkee saadiqiina di dëggal bu fekkee li ngay wax am na dëgg la na ñëw tey waaye qul tontul rek yow ne leen innamal ilmu xam loolu kañ la xendalaay ca yàlla la nekk yàlla moo xam kañ la ñuy dajale nit ñi àtte leen waaye nag xam naa ne dana ñëw te gëm naa ko wa innama ana man daal nazirun waarekat laa rek mubiinun ku leer nag li may wax loolu la waaye mu ne falammaa ra'awhu keroog bañ ko gisee maadi la waaye mu indi ko ci siixa mudaari wane ne ñëw na ba pare ndax luy am te mënta ñàkk am dafa mel ni am na ba pare moo tax mu ne falammaa keroog ba nga xamee ne ra'awu gis nañ mbugal ma sul fatan ñu jegeel ko bu keroogee sii at day ñuul kuk wujjoohu la siina kanami ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ keroog yéefar boo jàkkaarloo rek kanamam dafay naqari parce que xam ne lii du jàmm wa qiila ñu naan leen haza lii day mbugal mii de lasi mooy mi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taddauna di woote bii ci moom lii nga doon wax ne ñu ñëw tey yegg si na da ngeen noon duñ leen dekkal na mbugal mi yegg si haza lii day muy mbugal mi lasi mooy li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taddauna di weddi bihi ci moom wala taddauna di ko yàkkanti bihi ci moom li ngeen doon yàkkante ngoog yegg si na ñu ne Muhammad mi léegi mu faatu bu dee rek ñu noppal moo gaayam yi duñu tànqal nañ leen xaar rek ay wéykat lañ wéykat du gudd fan waaw Zuhayr fii la nekkoon di wéy Naabixa fii la nekkoon Ibnul Xaysi fii la nekkoon ñoom kenn gudd ci fan lim nekkee woon ñoom ci la ne léegi mu faatu ñun ñu noppalu yonent bi yàlla ne ko qul waxal ne waaw araaytum wax leen ma in ahlakaniya bu ma alagee man allahu yàlla wa man maaya maag ñi ma àndal ci way gëm yi aw rahimana wala sax mu yërëm ñu bàyyi ñu fi fa man yu jiirul kaafirina kan mooy xettali yéefari nag min azabin ci mbugal alimin mu métti ndax sama dem mën naa tax mu yéefari yàlla njàkk leen a mbugal déedéet mënta nekk xul waxal ne huwa moom ñun daal kiñ gëm arrahman mooy yàlla buur bi nga xam ne mooy borom yërmande ju daj kapp ci àddina amanna bihi ñun moom lañ gëm wa alayhi te ci moom dong nag tawakkal naa lañ wéedu yéen nag fa sa taalamuuna da ngeen xami man huwa ana kan ci ñun man ak yéen fi dalalin moo nekk ci sànkute mubinin gu bir bu àlaxira da ngeen xam ndax man maa nekkoon ci réer wala yéen a nekk ci réer yàlla daal ñun moom lañ gëm ci moom rek la ñu wéedu bu ëllëgee nag fa sa taalamuuna xel si ngeen ay xam mooy da ngeen xami ëllëg man huwa ana kan fii dalalin moo nekk ci sànkute mubinin gu bir kan man la wala yéen ku nekkoon ci sànkute danañ ko xam ëllëg mu laajaat leen beneen laaj qul waxal ne leen araytum wan leen ma in asbaha bu mujjoon maa ukum seen ndox mii géej gi fer ndox nekkatu fa teen yi ngacci ndox nekkatu fa taw bi wàccatul ngaw xawran in asbaha bu mujjoon maa ukum seen ndox mi xawran di lu ngacc ca géej ga wala ngacc ca teen ba fer ca géej ga taw bi arrêté ñëwul fa man yatikum ana kan moo leen di indil bi maa in ci ndox maayinin muy yol ana kan moo mën a indi ndox ngeen jëriñoo ko ak ni ndox amee njëriñ mënu leen ko ñàkk xéewal gu toll ni ndox yàlla da leen koy may ba du ngeen xam ne may la xéewal gu mel ni ngelaw ngeen koy noyyi yàlla da koy mayee ba duñ xam ne xéewal ku tëdd ci biir néeg tëj bunt sangu di nelaw defoo benn effort yàlla nga la fay fekk di la jox ngelaw li nga war a noyyi nga di ko noyyi te jëndoo ko amul facture amul dara
léeg-léeg sax fa muy defee lu naqari yàlla fa la ko yàlla di gën a joxe ngelaw lu muy nooy te mu mënoon a téye yëf yi am na foo neen fu mu wax ne law nashaa'u la tamasna ala a'yunihim wala nashaa'u la masaxnaahum ala makanatihim bu ñu neexoon ku jóg bëgg a defi caay-caay dañuy effacer sa bët yi rek dootoo gis bu ñu neexoon ku jóg bëgg a dem ñu paralyser say tànk rek dootoo dem waaye dama leen di seetaan yongaan leen ba ngeen yaakaar ne da ngeen am kàttan yàlla loolu mooy istidraaj buñ jàngee saar bi ci kanam fa lañ koy fekk incha allah yàlla di la jox xéewal di la jox kàttan nga di ko jëfandikoo ci lu naqari yàlla yaakaar ne da ngaa mën da ngaa jàmbaar da ngaa tële yàlla ne déedéet dama lay may nga gën a mën li ngay def ndax dóor yi gën a métti bandi bu la ëpp doole boo koy tooñ bu la bëggee dóor yu métti day fexe ba ñëpp xam ne yaa ko tooñ borom bi itam noonu la ëppee doole yéefari moo tax mu ne xul waxal ne ara aytum solo leen ma mooy xamal leen ma in asbaha bu mujjoon maa ukum seen ndox mi xawran ngacc dara nekkatu fi fa man yaatikum ana kan moo leen mën a indil bi maa in ci ndox mainin muy yol ne sopp nañ boo jàngee ba tabaraka ba yegg si fii nga tontu ne allahu rabbul alamin allahu rabbul alamin sadaqallahu alazim wa balaqa rasuluhu alkarim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa maulana min alshahidin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم بجاه الفاتح لما أغلق افتح لنا أبواب كل خير فتحته على سيدنا محمد رسول الله وبجاه الخاتم لما سبق اختم لنا بخاتمة أهل سعادة الناجين راجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله وبجاه الناصر الحق بالحق انصرنا على جميع الأعداء نصر الذي قيل له أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله وبجاه الهادي إلى صراطك المستقيم اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين